sama cadeau du sori cadeau gërëm la ak ñaan ma ngi tambalé par Yves Lamessi moy maire au commune Corona nitay gërëm bi ñaanal mo commencé par ici Yves ma taxi président CGO président APE équipe pédagogique bi moy maître yi nek fulum yeb ma di gërëm bi la ñaanal jëgé fofu di gërëm bi ñaanal parents d'élèves bi parce que dañu exemple bo woté ñu wissulo da wala contant man contant na nek gis na ñep suñu parents d'élèves bi lu tax may bu parents d'élèves ñew sans papa da ko lan joge dagar itam dara alpha mu nek dakar chaque fin du mois day jënd ay banana pomme orange jaar flé ci ginaaw ci métari mu dam dagar ñu tok fukki at ma ak sama doom baay mo nek adjoint maire wu noto koy jëma Moussa Diouf président saison mu ne adama yo ak Moussa il faut nga réussir parce que c'est papa da fonko enseignant donc bo parent dé fu lu fonko enseignant asna boko fonke yalla mo lay jappale asna ay serigne lañ ay serigne lañu de para ya nga ni ko ma nga ne xamna len mais bo fonke asna ya ko do ko dom day jall ya nga ni tok de ko fonke asna sa dom day jall de yalla moko wax kon ma nga gërem ñep surtout élève CM2 yi ngeen gogolu mata am wax legi mata am wax legi fulum ta yeb mo jël pé ci commune bi ci district Pamba lolou yomul de te yomul de te amu ñu ko bëggal mi amu ñu ko te yomul de mu ne content na sama gaay content nu ñu xam jàng content nu ki ba ci am fay dox ci ko lay xol parce que ma jël pé mo tax kon ko gol nga jël pé wa sem do bi sey ba sem do ngeen ko golu fu mu avancer et monsieur man té tonu fulu ko bo suñu bo baye ci waxul nek traiteur bi on kay kadir sori ma ngi gërëm ak sama sama frère bi chaque fois bu ñu wone dañu taxaw man adu non la fonk lañ fonk jàng fonk ñu ko so waxé taw la jox organisation bi parce que bu xé bu doon ci ginaaw dé ñu du baax ci sama sax bu mais il faut ko xam ci ma bo nekké sét bo woté il faut nga wax sant cadeau mais su jëlu digi wa fulu ma leen gërëm amu na sen fay merci beaucoup. You think